Assalamu alaykum wa rahmatullah ñun wa Medina Bay TV ñoo tay ñew jakarlo ki nga xamne modi Seigne Baye Cissé ñoo fekk ko fi ni ci parking stade Léopold Sédar Senghor ci bëss bi nga xamne Seigne Baye Mbaye MC moko organiser mom mu ñewon tew ci Seigne bi lan nga gisé bëss bi ak lan moy sa téway ci bëss bi alhamdoulillah ñu ngi sante yalla du jullu ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne mbokk talibé yépp tay am nañ bëss bu mag mu bëss bi nga xamantene Seigne bi mo ñu ko dimbalé ngi ñu liggéeyal Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi nga xamantene ku ko liggéey rek am sa jot sa ciakuteef bëss bi daal du dalal ñun ay talibé lañ ñu yëg ne Seigne bi xewé na oote set satal pour talibé mëna ñëw ñu na ñëw participer ci loolu loolu mo ñu indi fi ni jërëjëf loolu mo leen indi fi nan nga gisee environnement bi ak place bi nga xamne tay mom lañ taamu dal di ko fi défé waaw Seigne bi mo ñu ëpp vision mo ñu ëpp gis gis motax mo tan fi motax ñëpp rafetlu nañ ko xana kulli hal kay xana o talibé yëpp ñu ñëw rek fekke bëss bi nga xamantene bu suñu jëriñ la ndax talibé bu nekké sëriñ bi dafa xewlé yittam yob nekk talib mbiri talibé yi mu ngi ci ngënté yi mu ngi ci conférence yi mu ngi ci tay talibé bu xewlé talibé yi tokkon danaka loolu dafa am leen lu ñu te comme sëriñ mu ngi dimbalé talibé ci seen yitté sëriñ tam bu xewlé talibé nañ gorgolu nekk ci yittam ci diko liggéeyal ci seen alal ci seen xel ak lépp loo xamantene rek mën nañ ko participer ci bës bu ñu def ko loolu daal nga xamantene lañu oo ci talibé yi ñun daal amuñu benn cadeau ci bës lu oo talibé ci liggéeyal bañes ak dimbalé sëriñ bi jërëjëf mu melni ci lolu sax yow da nga organiser journée bu tuddu jërëjëfé bay war ko défé ci place de l'Obélix mu wara tomber samedi 15 février lan nga ci xaar ak lan ngay wax mbokku talibé waaw xam nga bëssu journée jërëjëfé bay ñiss mom ku ko dégg rek xamna du bëssu bay cissé ndax bay cissé hala kulli hal amna nday ak bay otu lu len kon bay la hôtel ken kep kuy talé bay rek yëngé né bay cissé amna lo défal kep ku yëng né bay amna lo défal rek war ko sante bëss bobu sa bëss la motax ñun ñëpp dama bëgg ñu dayro benn barap wax jërëjëfé bañes ba ñëpp yëg ne bañes amna lu muy defal yene jaamu yalla dëkk wër lu tax ñuy wax ñun jërëjëfé bay bañes na xala kulli hal ligéeyam ñëpp xam nañ ko halatu bi ara saqirata wa inni halatu qur'an wal mudana bal hajibalu bañes dem na fune ngir tassara dinal islam waye dem na fune fu yobbu ñub te loolu nak bay leral nako mission lenn rek wo umutu khatsi fi an taqahum ila hadrul barrahim ila yana bay mission du dara lu mu yobbu ñu ci yalla kon ñu ngi o talib yëpp ci bëss bobu nga xamantene du bëssu bay ci waye bëssu talib bay yëpp la ñu ñëw ñun ñëpp ñu dayelo benn barab ñu sant yàlla yaay na jaar na ko ci buntu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu alhamdulillah mu nekkoon mbokk yi Baye Cissé borom kéemaan ci li nga xam ne maanaam moo di Medina Bay TV ñu leen doon waxal li nga xam ne maanaam moo di xew-xew wi kon mbokk yi ñu leen di jox dig daje ba ci kanam incha allah